salaamaaleykum suñu mbokk internet Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Bataaxal TV kon ni ñu leen koy waxee rek dañ leen daal di topp ak actualité tey nag ñu ngi fii ci Kër Mbaye Fall di dalal ci Bataaxal TV ki nga xam ne mooy Serigne Thierno Hamidou Anne un grand marabout macha allah ñu ngi leen koy jaajëfal bu baax a baax sëñ Thierno ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la dalal jàmm ci Bataaxal TV. waaw soxna Xawa ñu ngi lay ziyaara bu baax di la béggee macha allah di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan à travers seen site bi Bataaxal TV macha allahu taala ñu ngi bëgg ñëpp ñu ngi kontaane ñëpp tabaarakallahu ziyaar mboolem ñi nga xamante ne ay soppe lañu waaye tamit ay mbokk lañu tabaarakallahu ziyaar xalifa bi tabaarakallahu sëriñ Babacar Sy Mansour ñaanal ko yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko aar ko tabaarakallahu yéene gi mu yéene tabaarakallahu këram waaye kër maamam tabaarakallahu yàlla na ko yàlla mottali noonu la ñuy ziyaare itam al muntaqa tabaarakallahu borom mbég mi tabaarakallahu sëriñ muntaqa Mouhamadul Bachir macha allah ñu ngi koy ziyaara di ko béggee tabaarakallahu ziyaar soppe yi xarit yi wóllëre yi tabaarakallahu di wax ni tabaarakallahu ñu ngi béggee ñëpp ñu ngi kontaane ñëpp tabaarakallahu ñu ngi ziyaar di bégg di ziyaar ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan à travers Bataaxal TV tabaarakallahu macha allah. nuyoo bi am na solo sëñ Thierno ñu daal di dugal ci waxtaan bi tey soo ñu doon wax kan mooy sëñ Thierno lan nga ñuy mën a wax. waaw bismillahi baabuna la ñuy tàmbalee tabaaraka xiitaanuna yaasin saqfuna kaahayin ayin saat kifaayatuna xee miim ayisin qaaf himaayatuna fa sayakfikumullahu wastamil alim siturul arshi masburun alayna wa aynullahi naadiratun ilayna bi xawlillahi laa yuqdaru alayna waaw moom daal xam naa ni question bi dina xaw a doy waar lool waaye nag ndax nit nag mënul présenter boppam tabarakallah balaa mu doon neex rek ñu présenter ko waaye ci gàttal maa ngi tudd Serigne Thierno Hamidou Anne macha allahu taala di doomu daara di doomu taalibe waaye nag def parcours comme tout le monde par rapport ak ñi nga xamante ne waaw ay doomi taalibe luñu waaye tamit jàng li ñu war a jàng lépp ndax toll nañ ci jamono joo xamante ne maanaam kenn du tënk sa bopp waaw te loolu alquran itam moom moo ko wax alquran moo digal yontu yàlla muhammad ne ko wabtaxi fii ma aataaka allahu daara al axira waaye wala tansa nag nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk yàlla moo ne yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp li nga war a ut tabaarakallahu pour defar sa àllaaxira na nga ko def waaw muy mbaax muy yaatu muy jaamu yàlla may nit ñi jàmm loolu def ko waaye nag moo ne woon itam wala tansa nasibaka min ad-dunya waaye bul fàtte sa cër nag ci àdduna ndax nag àdduna la ñu nekk te buñ ne àdduna mooy ce qui se passe au diapason waaw moo tax bi ñu waree jàng itam tabaarakallahu jàng nañu muy alquran ndax moom la ñu fekk te moom la ñu nàmp waaw suñu wéju nàmpal ñu ci tabaarakallahu jàngal ñu ci tabaarakallahu ba ñu toll ni bañ ca génnee itam topp nañ suñu téeri xam-xam bañ ca génnee itam dem nañu seetu ay nitu yàlla yoo xamante ne tarbiya lu ñu lañ ñu jàngal ñu xamal ñu tamit tabaarakallahu te li may wax ni li say Cheikh doon wax ni boo bëggee am xarit utal sëriñ waaye nag boo bëggee am ku la boot da ngay dem nga ut nitu yàlla ñun nag yàlla daa dogal ñu dem tabaarakallahu jëflanteeg ay nitu yàlla maa ngi ciy ziyaar sama góor ga ki nga xamante ne tabaarakallahu moo ma jox salaatul fatihi muy ay cheikh al waliyu akbar Mouhamad Kelli moom mi nga xamante ne tabaarakallahu ci moom laa nampee salaatul fatih mu jox ma ko waaye nag maa ngi ziyaar sama góor ga nitu yàlla bu mag ba muy sëriñ Babacar Mbay nga xam ni tabaarakallahu suma kilifa la sama soppe la te itam xam naa jotaay bi boo ko gisee macha allah dina bëgg ci ñii lañu jaar seen barke nag ak seen leer ginnaaw woy jur ya ak ñoom moom moo andi lii tabaarakallahu donc on a fait aussi notre cursus scolaire comme tout le monde am nañu sunu bac ñu ngi am sunu bac L2 sciences humaines et sociales itam depuis 2014 waaw boobu ba léegi itam tabaarakallahu dem nañ université macha allahu taala waaye nag dafa am loo xamante ne mooy suñu sacerdoce ñun te mooy tamit suñu héritage muy alquranul karim ndax yàlla daa dogal moom la ñu nàmp wax naa la ko sànq waaye tamit moom la ñu xam waaw ku ñu xam itam bu fekkee dañuy wax ci daara dinañ wax ni loolu mën na nekk ndax nag waajur yaag maam yaag lépp moom la ñu xam seen barke nag ak seen leer moom mooy rogalaat ba tey tabaarakallahu
mel ni xam-xam bi da nga ko donn en même temps da nga kaa jàng comme ni nga ko waxee ah ci biir loolu mun nañu xam tey yan domaine parce que quand on parle de marabout rek dafa touché cause yu lu bari sax la touché yow ci lan ngay gën a yëngatu. waaw bu ñu waxee wàllu ñaan nag li ci njëkk dafa am ay charte kii ñaan kan la ndax nag jamono moo doy waar ba léegi tabaarakallahu yu bari gaa yi xàmmeetuñ ko ñaan dafa am ay charte ci kii ñaan kan la li nga war a def mooy da nga koy jàngi ba noppi léegi nag jàng am na waaye tamit barke am na boo jàngee ba noppi mag ñi ñaanal la yow mi tamit miy ñaan daa am noo war a mel ci nan mooy ci jikko ci nan ci dëggu waaye ci ñan ci jaamu yàlla waaw sama góor ga daf ma waxoon ni taalibe ñaari yi rek mooy tax mu am dara mooy guddee tëdd teel a yeewu maanaam waaw guddee tëdd mooy doo teel a nelaw teel a yeewu yaa njëkk a yeewu ñëpp ñaari yi boo koy def macha allahu taala bu yàlla defee sutura koo ñaanal mu nangu waaw ba tax na ñaan dafa am ay charte beneen bi ci des moom mooy kii ñaanlu aussi dafa am charte mooy premièrement bu fekkee yow da nga ñëw di ñaanlu boo gëmul ki lay ñaanal dina nangu jarul ngay ñëw li ngay njëkk a def nag mooy fexe ba yow kii nga jàkkaarloo ndax nag ay ñaari yéene bu sellee rek yàlla nee na ruus naa di tas yaakaar googu moo tax ñaan c'est un peu complexe ki koy def ak ki ñu koy defal dafa am ay charte ki koy def war naa góorgóorlu ba li mu mën ci li ko yàlla digal mu def ko waaye war naa góorgóorlu ba li ko ci yàlla itam tere mu jëm ci lu mu mën waaye tamit war naa góorgóorlu tabaarakallahu ba nit bu ko xool tabaarakallah am yaqin certitude ni kii suma ñaanalee mu nangu certitude yooyu nag bu nangoo ba pare boo ñëwee waa ji mën na la jël suuf dégg nga jàng ci faatiha gu sell yéenam ju sell jox la ko sa aajo faju léegi lépp yéene la ah yonent bi nga ko wax innama amalu bi niya wa innama li kulli imri'in ma nawa yonent bi moo ne tabaarakallahu nee na yéene maanaam jëf yi yéene ci moo ci tàmbali ba ci julli bii ñuy def farata bi ci jiitu mooy an niyatu mooy yéene moo tax yéene am solo parce que yéene bi boo seetloo même énergie ci nit yéene la képp koo gis mu am ay énergie positive baal ma nag damaa jàngi woon waaw damaa jàngi woon nag bi gars yi dig damaa jàngi woon leeral yi da cee am solo macha allah énergie positive li koy def moom mooy nga am c'est-à-dire une énergie positive par rapport à ta tête parce que nit li positif ci moom loolu mooy dégagé wu te boo seetloo yàlla ci boppam loolu lay agiré ci nit ki léegi nag la plupart du ñu am énergie positive te énergie positive li koy maye mooy jaamu yàlla yàlla moo ne yonent yàlla Muhammad wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan loolu la yàlla wax yàlla nee na ku ma fi bàyyi man gaaral ma fi bàyyi ma fi ci topp ma man yàlla nee na sa dund tabaarakallahu day metti moo tax énergie positive boobu nag li koy def moom mooy góorgóorlu ci yàlla jaamu ci yàlla booy jaamu yàlla énergie positive yëpp day ñëw ci yow tabaarakallahu bu boobaa ku la gis laa wax ku la gis rek yàlla mën naa dogal tabaarakallahu ñaanam nangu léegi nag par rapport ak ñaan dafa am yoo xamante ne dafa sonal jaami yàlla yi comme yan li ci njëkk moom mooy coxor gi nekk ci àdduna bi waaw da ngay gis awa bari tabaarakallahu waaw mën a sañse lool yàlla am nu mu ko bindee nga ne bëtam yi neexuma man nag li ma gën a bañ mooy loolu man bëgguma ku yàq nit bëgguma kuy dem ci nit moo tax man dama koy wax chaque jour xam naa nit du ma gis sax di ñëw di ma ñaan loo ay liggéey parce que man boo ma xoolee sax doo ma yàpp bay ñëw ci man naan ma liggéeyal diw léegi nag man je suis l'avocat aussi ci ñi nga xamante ne dañu leen liggéey waaw tabaarakallahu tojtal képp koo xamante ne dañ laa sonal ci liggéey ba nga yëg ni yow fa nga nekkoon nekkatoo fa tabaarakallahu ba yàlla dogalee insha allahu taala ñu jëflante mbooloom li nekkoon ci yaram bi dina dañ waaye nag teguma ko fenn fu dul ci alquranul karim man nag defuma jalang ña koy def itam ñoom la concerné tuuruma itam ña koy def ñoom la concerné man ci lenn lay liggéey muy yàlla lim ñu andil te barkeel ko muy alquranul karim boo ko gëmee te wóolu ko boo ñëwee ñu dimbali la ci parce que man nag li ma gën a bañ ci sama dund rek man bëgguma ko ñuy yàqal ndax fexe naa ba yëg ni lu waay am yàlla ko jox. lu
waaye am yàlla moo ko jox mais actuellement dañoo nekk ci contexte ba nga xam ne tey sénégalais yi fi ñu toll ndax dañuy naan nit am nga droit ak sa bopp mais tey gis nañu beneen couche ba nga xam ne lu ñaaw rek moo leen tax a jóg kon yow tey ku nga xam ne lu ñaaw moo ko tax a jóg rek jaru mu yegg si seen ceeb. déet man liggéeyu ma kenn njabaru ma kenn man daal ci li ma nekk mooy bu nit ki tabaarakallahu amee ay jafe-jafe ci wàllu ay def-def te ak a bari nag ci dëkk bi surtout ñi nga xamante ne ay kilifa lañu moo tax képp ku am dara fexeel ba ñàkk sa bopp boo dee DG directeur général boo dee tabaarakallahu sax animatrice boo dee journaliste boo dee sax joueur ak koo mënti doon parce que Sénégal nag nañu wax les mots de la société ñun Sénégal lenn moom mooy ñu sonal moom mooy jalousie ak méchanceté mooy coxor te loolu day wane nit ki gëmul yàlla te gars yi ñoo dàq julli nag. lan moo tax nga yaakaar nit wax na mën a soxor des fois dañu naan la yàlla def ci yow la mais lan moo ko waral. waaw li ko waral mooy ñàkk gëm yàlla parce que boo gëmee yàlla nga gëm ni moom mooy dogal nga gëm ne li fi am yëpp moom moo ko fi def te itam nit newu fi sax nag nit buy agir du moom ngay xool yàlla ci boppam mi def ci moom ngay nangul boo nangulee xawaa mi yàlla def ci moom xéewal yow da ngay nangul yàlla bu boobaa yàlla sax mën naa dindi ci xéewal xawaa bi sédd la léegi nag li koy waral benn mooy ñeewaate la première chose mooy ñeewaate xam nga am na moo bu ñuy wax maanaam doylu yontu yàlla Muhammad nee na alqanaatu kanzun la yafna yontu yàlla Muhammad nee na maanaam doylu comme la goo xamante ne du mës a jeex mooy banque boo xamante ne du mës a jeex muy alqanaa léegi nag da ngay gis ni la plupart ci nit ñi doyluwuñu dañ lay ñee te nit bu la ñeewee rek day soxor parce que dañuy wax ni ku la ñee du la dolli léegi nag da ngay ñee nit ki ba pare soxor rek te soxor li tax mu grave mooy yow ki ngay soxore soxor balaa muy gaañ ki nga soxore yow lay njëkk a rey parce que xol la so xol bi day kii doo dund xol bi day tàng jër boo naanee soow au lieu mu saf suukar day saf kii kaani sax tane na waaye poobar lay saf yàlla nañ ci yàlla musal boo fi lekkee soos yàpp ju baax goo xamante ne suux ya baax na xam naa jeyeen dinañ kontaan ak gisantu bari ah au lieu mu saf ci yow xorom te neex lool dégg nga day saf ci yow yàlla na ma yàlla jéggal lu lewet te loolu mooy xol gis nga ba ci un sourire ardent pour l'avoir il faut avoir un cœur pur xol bi bu teddee te sell te xol nag yàlla nee na xajuma ci juróom-ñaari asamaan xajuma ci juróom-ñaari suuf waaye xaj naa ci xol bi ma gëm te yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu boo ko wóoloo doo soxoreti kenn léegi nag gars yi benn dañ lay soxore ñaari itam ñu jóg parce que bu ñu soxoroon sax yàlla sax mën naa def sutura dara du la dal mais dañ lay soxoree ba pare jóg nag ba pare daf leen jaral gars yi il dépense des millions bëri waa na koo xamante ne wallahi teraangam ci la nit ñi sax di teddee maanaam ñamuy teral ci teraangam ñooy tourné sax yàqal ko am na wala amul ñu bëri ci nit ñi bëri na koo xamante ne ordonnance boo bëgg mu fajal la ko dégg nga boo amee tabaarakallahu loo bëgg ci soxla moom moo la koy fajal ak lépp loo mënti bëgg moo la koy defal de te yow xam nga ne kii yàllaa dogal ci wërsëgam ngay dundee waaye loolu du leen doy dañuy jóg liggéey la moo tax di leen am na ku yabu nga nekk sa propre xarit xam nga jamono wóorutu fi ñu toll nii insécurité totale bi am surtout ci loolu nag insécurité totale bi doy na waar lool. côté boobu dinañ ci ñëw sax parce que faaw ñu wax ci actualité mais tey gannaaw ba nga xamee ne yow tey marabu nga da ngay faj ndax da ngay faj ay feebar. waaw damay faj. lu ci mel ni lan ak lan. yàlla dogal na ci mbaaxam macha allah li ñuy faj nag bari na surtout ci wàllu jigéen. waaw ci mbaaxam duñu bàkku ñun duñu bàkku ci dara ndax nag nit ñi faaw ñu wax leen lu leer naññ man ñëw ma fii pour wax ne yàlla ak yonentu la déedéet man taalibe la waaye nag kuy ñaan yàlla la ku gëm li may ñaan la dafa am ñoo xamante ne dañuy neexal yëf di ci safal suukar naan nangam ak nangam ñun lépp lu ñuy wax dañ ciy jiital suñu borom ndax loolu mooy dëgg ndax wa ma tashaa'una illa an yasha allah li ngeen bëgg du looloy am li soob yàlla moom mooy am yàlla nag des koy jox cëram ba pare li nga ci bëgg nga mën koo am ci mbaaxu yàlla ak suturaam nit toog na ay at amut tànk
yàlla ci suturaam ak mbaaxam ñu ciy liggéeyal ay nit ñu ciy am résultat te loolu tabarakallahu cela fait plus de 5 ans avant lii ci mbaaxu yàlla ñi nga xamante ne itam mooy li ma lay wax ni côté itam seytaane daf leen sonal muy xeetu rab waaye nag man bokk ma ci ñi nga xamante ne dañuy filmer ay nit man am naa ndox spécial ndox boo xamante ne ci mbaaxu yàlla ak suturaam bu nu ko jàngee nii rek ba def ko ci ndox mi bu la neexee laa wax demal. maanaam tey nit ki su nekkee rab bi attaqué na à l'instant T ndox rek ndox ci bi isnillahi ci kattanu yàlla ak mbaaxam laa wax buñ ko jëlee buñ ci defee liñ ciy def buñ ko joxee nit ki bu ko defee ci yaram bi ci saasi day wér ci saasi léegi nag loolu yëpp alquran la nag dégg nga beneen bi ci des ñi nga xamante ne itam am ñoom dañuy amee migraine mooy bopp yuy metti yu dul jeex non baaxul des fois ñaar la koy da koy def des fois wàllu rab da koy def waaye des fois wàllu def da koy def mooy xeetu liggéey moo tax liggéey baaxul de man li may wax noonu c'est tellement important gars yi dañ la liggéey ba boo toogee da ngay miir sa bopp bi surtout ñi nga xamante ne rël dangay dem ñu defal la tabarakallahu analyse ñu xool duñu gis dara waaw te loolu rab da koy def waaye tamit def da koy def bu boobaa bu fekkee ci jigéen ñi am na loo xamante ne bu ñu la ko bindalee parce que léegi tamit il faut qu'on révolutionne les choses boo seetloo ay temps gars yi da ngay ñëw ñu utal la téere baax na lool mais xale yi léegi duñ takk waaw kay ñu bari duñ ko takk léegi nag am na loo xam bu ñu la ci dimbalee ba nga def ko ci sa bopp maanaam xeetu càngat la daal insha allahu taala bu fekkoon wàllu googu la rek day wér beneen bi ci des tamit affaire tamit day rax des fois nit dina ñëw fekk bopp bi war nga ko defal listixaara ba xam lan la parce que nag du bopp yëpp la ñuy dugg nag mu leer am na bopp yoo xamante ne boo ci duggee noonu di nga génnaat bu boobaa tamit buñ ko xoolee lim ñu won da ngay ut loolu ba mu mat sëkk nga ñëw ñu soog laa liggéeyal mu leer waaye kuñ ko defal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla dafa lay defal sutura ñi nga xamante ne aussi wàllu biir buy metti lii ma lay wax ni yëpp nag ci ndox laa koy faj. maanaam yow say garab ndox la. wallahi non li ci am na loo xamante ne su ma demee ba yàkkamti ci ndox lañ koy def ci ndox lañ koy def kii xam na li may wax man li may wax nag maanaam j'ai des témoins oculaires yoo xamante ne dañuy toog buñ defee li ñuy def billahi al azim bi sharafil qur'an yi yàlla dogal na ki ñuy wax macha allah Baara Diouf bu déggee émission bi dina ko xam Baara Diouf di imam Baara Diouf sama benn wóllëre la yàlla dogal na ci mbaaxam mu boole mag benn waayam bu jógee Cap Vert ñëw fii Sénégal amee problème buy dem di tuur ndox day metti ñu war koo defal opération mu war cee fay 1 million ak lu teg lii may wax Baara yaa ngi may dégg man nag dinaa la wax leen il faut que ça soit clair man new ma fii pour wax kenn pour mu gëm ma waaye tamit ñëw ma fii tamit pour neexal man neexalu ma kenn dégg nga xawaa wax yi moom day leer naññ parce que bu dugg ci nit ñi damaa bëgg mu leer naññ amul lu ñu ciy nëbb Baara Diouf moo ma booleeg benn waaye bu nekk Cap Vert du ma tudd turam macha allah mu amee wàllu dañ koy xaw ma dialyse ñii dañ koy wax xaw ma ay feebar ak bu mu mënti doon yàlla dogal na ni ci mbaaxam ci bidon 10 litres laa ko fajee ci ndox te ndox mi xam nga nan la naan ak sangu delluwaat na Cap Vert laa wax kooku delluwaat na Cap Vert wax nga léegi nag loolu yëpp nag nit ki du jiital parce que ñun dañuy bañ jiital suñu bakkan ci yëf yi dafa am ñoo xam ne dañuy fëgg seen dënn yàlla ci mbaaxam moo lay suturaal ba loolu nga def mu nangu mais yow amoo mënoo ki am te mënti xam kenn la mu yàlla moo lay dimbali ba loolu am waaye nag bu la waxee bu la amalee nag ba yooyu am yàlla nee na sant ma nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis li tax ñu koy wax mooy dañ koy wax ngir sante ko yàlla ñi ma mën a tamit wane seen message ci wàllu tout tànk itam ñoom ñu ngi fi waaye nag dafa am loo xamante ne c'est un peu confidentiel kenn du ko génnee du dëgg waaw loolu moom yàlla suturaal nañ ci mbaaxam yàlla nag moo ne woon ci alquran yahabu liman yashaa'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashaa'u aqima innahu alimun qadir yàlla nee na
am na ci samay jaam dama leen di may ay góor kese am na ci ñoo xamante ne ay jigéen kese laa leen di may yàlla nee na am na ci samay jaam yoo xamante ne góor ak jigéen yëpp laay boole may leen yàlla nee na nag wa yaj'alu man yashaa'u aqima yàlla nee na ki stérile nag man yàlla la neex wa yaj'alu man yàlla may def man yashaa ki ma soob aqiman mu doon ko stérile bu yàlla dogalee boolewula ci cadre bii yàlla ko wax du dëgg xawaa mais ci combien de temps nga ko mën a faj. 21 jours mooy traitement bi que ça soit clair 21 jours mooy traitement bi. mais oustaz ne maa ngi ne oustaz sax sëñ Thierno dafa am jigéen ya nga xam ne mënuñu am doom naturellement amaana jigéen ñoo xam ne suñu ëmbee rek du taxaw ñoom it loolu beneen cas la parce que c'est deux cas différents ñaar ñooñu yëpp da nga leen di faj wala doo leen faj. ñi nga xamante ne parce que loolu yëpp dañ koy xool nag parce que am ñoo xamante ne même seen ëmb day yàqu. léegi nag ñooñu li gën a bari xam nga wàllu seytaan da koy def da ngay am 2 traitement bi ci wàllu seytaan bi ba pare parce que fi mu war a nekk ci côté fœtus bi des fois tabarakallah même wàllu trompe yi gars yi dañuy wax waaye seytaan da koy fat te mën na doon comme sous forme d'air air lay doon mais da koy fat te li macha allah soxna si day pare ku góor ki pare waaye pour tabarakallahu li ñuy wax tabarakallahu ci wàllu germe bi li nga xamante ne moom mooy spermatozoïde bi pour mu franchir barrière yi dugg ba fœtus beeg ni muy defaroo loolu yëpp des fois tabarakallahu day am ay tabarakallahu barrage li koy waral nag mooy wàllu seytaan da koy def léegi nag bu boobaa buñ ko xoolee ba noppi moom itam dañ koy fajal wàllu seytaan bi premièrement deuxièmement nag ñu soog koo jox wàllu ñaanu tabarakallahu doom bi 21 jours la koy naan ci durant 21 jours yi bu fekkee règle yi aussi dafa ñëw ci diggante bi day tëb xool ñaata jours tabarakallahu la c'est-à-dire la nekkoon en règle bu paree mu continuer par rapport ak lim bi mu njëkkoon am mu continue lépp alquran la léegi nag day ànd ak nag borom këram ci durant 21 jours yi parce que ci biir loolu am na Sénégal tey dañoo am notion ba nga xam ne dañoo yaakaar ni jigéen bu mënul am doom rek ci moom la ba nga xam ne suñu demee ba ci côté moderne bi sax pour seen jëkkër yi dem c'est tout un problème moo tax ma bëggoon la laaj traitement bi couple bi lay nekk wala ko jigéen ki rek. léegi nag la plupart nag ñi may indil dama leen di wax ni andi leen seen borom kër parce que des fois aussi ñoom aussi maanaam seen ndoxu mëni yu day manqué. ci barke alquranul karim alquran nit ñi dañ ko fee ba xawa alquran yàlla moo ne maa farratna fil kitab min shay billahi al azim léegi nag dafa am gëm-gëm boo ko gëmul ba ko fa dafa am aussi ay charte pour moom nga mën koo utiliser moom alquranul karim ndax yàlla moo ne laa yamassuhu illa al mutahharuna kenn du ko laal ñu dul ñi sell moo tax il faut ñu góorgóorlu ci pureté nag ñu koy jël ak ñi ngi koy jëlal ñi ngi koy jëlal aussi parce que bëri na koo xamante ne yow sa yaay bu wax ak yow nga jànni ko ah sa yaay da nga koy jànni utoo barke baay ba sa ndey gërëmu la ah da ngay sonal sa bopp de demal ci wali yu bi gën a mag tabarakallahu xutbu damaan laa wax bu la ñaanalee du dem yàllaa ko wax fa bima rahmatin min allahi déedéet du boobu yàllaa ne yonent yàlla muhammad wa bil walidayni ihsanan dégg nga wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan yàlla nee na man maa dogal ne booy jaamu bul jaamu ku dul man waaye nag li jëm ci say waajur demal nga rafetal ci seen diggante léegi nag bëri na koo xamante ne tamit naan sëriñ ñi def nañ man nii ñaan lu na yow ci sa bopp yaa kale comme que da ngaa kale da ngay dem fi ñu la war a dekkalee ci say waajur ñu dekkale la ba pare bu ñu la dekkalee ñoom dañuy mottali rek bu fekkee sa waajur wu jigéen joxoo ko cër itam macha allahu taala bu waxee nga wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma yàlla ko wax wa qul lahuma qawlan kariman waxfir lahuma janaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla moo ne ñaan gi sax dañ leen ko war a ñaanal moo tax kenn ku nekk war na def chaque jour laa wax bu fekkee rek ku bëgg say waajur nga saa soo xëyee war nga di jël sa kurus même bu dee téeméeri yoon rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla yërëmal ma leen niñ ma yërëmee woon bi may doon gone ndax bi nga doon gone de ñoom ñoo la yërëm de
bu leen neexoon bi nga juddoo noonu sa loxoy nooy na noonu nepp sa baab mënoon na jël benn baaraam bi rek damm tabaarakallaahu sa yaay itam mënoon na jël waaw baat bi damm lu nekk mënoon ko def yàlla nee na nag waxal yàlla noonu ñu ma yërëñmee woon ñoom samay waajur yàlla yërëmal leen noonu bu ñu ñëwee ba ci yooyu yàlla moo tax nañ koy def ndax boo koy def day ubbi say wërsëg rabbi irhamhuma kama rabbiyani saghira rabbi irhamhuma kama rabbiyani saghira rabbi irhamhuma kama rabbiyani saghira téeméer yoon di ko def di ko defal say waajur benn di nga gudd fan parce que ñoom ñu koy ñaanal ñoom ñu ngi koy ñaanal dañu lay ñaanal nga yàgg fi beneen bi ci des ñoom bu ñu demee ba bëgg ci yow day ubbi sa wërsëg tabarakallah léegi nag lii kaala nag Sénégal xale yi moo tax j'incite la jeunesse sénégalaise à respecter leurs parents waaw ki ngay njëkk a jox cër du sëriñ bi bu fekkee sëriñ bi ñëw na toog nga raam tabarakallahu jooy yaay sama yaakaar adduna ak àllaaxira day fekk nga am barke waajur dégg nga waajur nag bu la gërëmee waajur bu jigéen bi fondement la bu góor bi moom mooy brique yi léegi nag sëriñ bi finition la dégg nga dégg leen bu baax li ma wax. yaa ngi wax lu am solo. loolu dëgg waajur bu jigéen bi moom mooy fondement wu kër te problème yi ngay gis yëpp ba ci wàllu li ñuy wax inondation yi problème de fondement la rek parce que kër yi nga xamante ne tabaarakallah dañoo am fondement bu baax day gis ne ndox mi du fa dugg dégg nga noonu mu dëgëree je veux dire noonu mu dëgëree noonu la waajur bu jigéen mel moo tax j'incite à la jeunesse sénégalaise balaa ngaa ut kenn moo tax am na ñoo xamante ni ils sont nés leaders li tax ñu koy doon mooy seeni waajur moo tax jarul sax yenn yi jarul sax ngay wax man nii laa mel yi am na ñoo xamante ne seeni waajur ñoom ñoo leen liggéeyal bu la neexee ak bu la naqaree dégg nga moo tax j'incite la jeunesse sénégalaise ku ci am sa yaay muy dund dee ko jox cër boo amee sa xaalis dee ko jox parce que loo ko jox compte bancaire la da ngay am lu ko ëpp bu fekkee sa papa yi itam utal barkeem parce que barke mooy loo yor mu barkeel léegi nag moo tax il faut surtout nag jigéen sa waajur wu jigéen kooku da nga koy fonk lool nga jox ko cëram des fois sax tabarakallahu surtout xaalis bu bees bi gars yi boo jëlijee seen salaire yi jox leen maire yu bees yi dañ koo bëgg tabarakallahu dee leen yu bees yi yu baax di leen koy jox ñii bu ñu la ñaanalee boo ñëwee ci sëriñ bi finition la mais yii bu amul boo demee xatta xutbu zaman doo am dara ndax sëriñ finition la finition nag moom mooy tabarakallahu salon bi ak carrelage yeeg yooyu mooy finition bi mais fondement yaay la birig yi mooy papa yàlla nañu yàlla may nag tabarakallahu ñu am fondement ju baax. Cheikh nag ñu ngi lay gërëm ci conseil yi ñu bàyyi ci xel rek ci biir loolu rek di ci ñaanal sama yaay jàllu jëri yàlla guddal fanam ak yaay yëpp incha allah léegi waaw ak yaay yëpp incha allah ña dem yàlla rek leen yërëm leen ci biir loolu yaa ngi doon wax sànq ci traitement yi ak façon garab ya nga xam ne na ko ndax nee nga parce que sa garab yëpp genn wàll yëpp ndox la ngay joxe gannaaw ndox yi yan médicament ngay joxe. waaw ndox mi ak souvent yan patient ngay faral di am ko góor ko mu jigéen. waaw man nag la plupart à part ndox mi parce que ndox mi li tax ma koy def c'est-à-dire ndox être vivant la gis nga ndox boo ko téye woon nii nga tagg ndox bi nga jël ndox bee nga xas ko bu la neexee demal teg ko ba suba nga ñëw xool duñ bokk sa couleur yàlla moo ne yonent yàlla Muhammad wa ja'alnaa ñun ñoo def minal maa'i ci ndox kulla shay'in hayyin lépp loo gis muy dund li koy dundal mooy ndox gis nga ndox da nga koy wax defal nangam ci barke alquranul karim mu def ko loolu joxe naa ko sax ci sama yëf yi da ngay gis ko yor ndox ma ne la nangam ak nangam te loolu tamit lu wér la parce que dafa mel ni lu ñuy wax l'eau est coranisée parce que du ndoxu kese rek ndoxu robinet wala ndoxu kii nga jël non du ndoxu kese c'est une eau coranisée mooy da nga koy wax ak moom yooyu nag suñuy dër lay tamit loo xamante ni tabarakallah dañ koy divulguer du dëgg déedéet loolu moom waaw mbira non gars yi dañ may copier gars yi dañ may copier gars yi man la ñuy topp xam nga xale yi dañuy wax yow rek la ñuy topp man gars yëpp man la ñuy topp non bokkul nag ci fenn nag bokkuñ ci fenn de non damaa jàngi woon nag damaa jàngi woon dama très bien expérience yi ak parcours yi bokkul niveau yi aussi bokkul nag niveau yi bokkul de waaw loolu moom wax dëgg fa yàlla loolu yàlla ci boppam moo ko def waaye nag loolu yëpp bu ñëwee itam teewul yëguñu ko ndax si on conçoit perché on finit toujours par descendre ou bien si on conçoit perché
on finit toujours même par descendre xaw ma nag dégg nga ma am déet. dégg naa lu baax. waaw gars yi moom am nañ gan de. yan client lay gën a faral di am souvent. waaw clients yi nag li ci ëpp maa ngi ziar nag sama soppe yi nga xamante ni surtout ñi nga xamante ni dañoo nekk à l'étranger du ma la nëbb nag. diaspora bi. waaw parce que waaw Angleterre ak Europe France, États-Unis du ma la nëbb. Asie ak fépp. fépp yàlla dogal na ci mbaaxam ñoom dañ maa bëgg sax nag nit sax daf may woo ne ma fan nga nekk ci Europe bi du ma la nëbb te loolu lan moo ko waral cofeel rek la nag macha allah. ndax yéen xam ngeen ni ba kii ma booleek yéen ba ngeen ñëw fi yaa ngi new fi j'espère xam ngeen ko bu baax a baax elle est aux États-Unis muy soxna Mati dama koy ziyaar bu baax ndax teraanga gi moom la moom moo ma gis Soo koy borom bataaxal. ne ma sëriñ bi yow da ngaa war a génn soxna Mati bu TFM maa ngi lay ziyaara macha allah. maa ngi lay bégg du ma bàyyi ba émission bi jeex ma lay sant déedéet moom moo ma ko laaj ne ma ñan lay liggéeyal yow ñoom ñu fi ñëw sax ki leen diriger aussi gis nga new fi pour gën laa dëggal ni yàlla dogal na ñooñu la ma yàlla booleel. macha allah. li ko waral nag moom mooy dëggu li ko waral moom mooy sama liggéey day leer su ma la joxee date jox la jour incha allahu taala bu jour ba jotee da nga ciy jot waaw néew ma nag ci gars yi sama numéro fàng dàng la def 77 196 55 59 maa ngi nii fàng laa def moo tax ku yabu jubal yàlla non ndax nit boo jubee da ngay féex tu parles comme tu veux macha allah. en plus tu es free macha allah. waaye boo jubul yaa leen ma wax leen de Thierno Hamidou sëriñu xale laa leen tegal lii de téléspectateur. boo jubul benn c'est-à-dire tout ce qui se conçoit bien loolu tubaab wax ah les mots pour le dire arrivent aisément maanaam lépp loo xamante bi nga koy wax da nga ko gëm mu nekk ci yow boo koy wax naturellement lay ñëw yàlla dogal na mbooleem ñu ñuy liggéeyal mi ñu nekk États-Unis France tabarakallah Europe bi ba ci sax Asie bi yàlla dogal na mosuma cee waxuma la sax Europe mais Sénégal mosuma liggéey kenn koo xamante ne tabarakallahu doo jot say mbir man nag foofu laa ne daa mel ni waa diaspora bi yow rek la ñuy topp. wax dëgg fa yàlla nag yàlla dogal na ci mbaaxam man lañ bëgg daal yow rek la ñuy topp. waaw du wax man la ñuy topp man lañ bëgg loolu ñoom xam nañ bu baax li ma leen di wax tabarakallahu te du yàgg nag insha allahu taala ñoom ñëpp dinaa leen seeti ndax man awma ay client macha allah. man ay soppe laa xam ay xarit laa am ay wëllëre laa am te yàlla dogal na ñun dama koy wax ci ñu mbokk sëriñ si du wàllu rek sëriñ il faut que vous soyez des psychologues xawa parce que am na ñoo xamante ne benn dañuy àndaale problème boo xamante ne du wàllu sax ñaan macha allah. man nit daf may woo ne ma dama bëgg tas sama sëy ma ne ko defal ndànk defal nangam ak nangam ak nangam 3 jours après mu woo ma di jooy bëgg parce que lii mission la du affaire ay ñaan ay damay def nii nangam su ma defee lii nous sommes des missionnaires nous sommes des leaders waruñ toog fii rek ci wàllu ñaan tabarakallahu lii la ñuy def parce que bu la yàlla may benn connaissance bu ndaw dafa la ci bëgg nga dimbali ci àdduna bi yëpp moo tax des fois duñ am sax ay clients li ñuy am moom mooy ay xarit ay soppe ay wëllëre te loolu ñii may waxal xam nañ ko am na ci ñoo xamante ne wallahi doonatul ñaan am ñoom samay xarit lañu samay soppe lañu dañ maa bëgg nag waaye maroo leen fuuf beneen bi ci des mooy li may jox itam dama koy jox avec un cœur pur ku yàlla nar a dimbali lim lay njëkk a dimbalee mooy xol bu laab yàlla nañu ko yàlla defal amiin amiin. c'est tellement important coow li yëpp nag loolu la da ngay joxe parce que déet lépp laay def nag sunguf da ngay joxe téere. damay joxe téere damay joxe saafara damay bind damay dagg xaatim mu leer mu sallas mu rabba waaw dañ koo jàngi woon dañoo dem ci nitu yàlla yi ñu tarbee ci ñoom turu yàlla ñu ñaanal ñu ci itam tooguñ ba si yàgg rek na fël de te gannaaw loolu yëpp nag dañoo ut suñu barke woo jógee ba pare c'est de yàlla man je faisais l'école le matin le soir damay ñëw jàngale alquranul karim dégg nga bi may am bac l'année où j'ai eu mon bac année boobu mi ngi ma fekk ci daara ji xam nga yéen ñëpp xam ngeen ni délibération entre 15h 16h ba 17h lañ koy def man entre 15h 16h 17h damay jàngale alquran macha allah. man jour bi ma amee bac ñi ma doon jàngal alquran dañoo daw jubali lycée bi naan suñu oustaz am na bac
loolu cant la waxuñ ko pour rëy rëylu de dañ koy wax ngir santee ko yàlla yàlla moo ne su ma la defalee xéewal santal waaw moo tax nag ñun wàllu sax sëriñ waaw bari na koo xamante ne dañ lay jox cër waaye nag bi ñu waree jàngi moo tax jàng dafa am solo il faut gars yi jàng waaye tamit dañoo dem tamit dajeek ay nitu yàlla ñu jox ñu turu yàlla moo tax ma ne la sànq affaire tamit ay nelaw bokku ci de yàlla ne li ma yor boo ko bëggee danga koy jënd da nga koy jaay da nga koy jënd kay man dama koy jaay man yàlla nee na sa bakkan gii da ngay jaayanteeg moom nelaw yi da nga koy dog de lekk gu bari da nga koy wàññi de. nga sant nag foog nga wax non aan nga sant foog nga wax waxu léegi mais ci biir loolu doguma la sa yàlla bu la dee dog tey am na ka nga xam ne su ñëwee bëggul sunguf bëggul téere bëggul amaana la nga koy jox sax mu koy diw ci yaramam kooku lan nga koy faral di jox kooku li ëpp nag fekkee sax duñ ko jox dara kooku kurus gii dañuy jëflanteeg moom riyaada la ñuy jëflanteeg moom xalwatu la ñuy jëflanteeg moom te bii sax moo gën a gaaw gis nga yàlla moo ne inni man yàlla xarib dama jege ujibu damay nangu da'wata daa'i ñaan aji ñaan ji isa daani su ma ñaanee lii ma lay wax alquran du waxi nit yàlla nee na man soriwuma leen maa ngi nii jàkkaarloog yéen inni man yàlla xaribun dama jege ujibu damay nangu da'wata daa'i ñaanu aji ñaan ji ki nga xamante ne dafa taxaw ba tàllal sajaadaam ne day ñaan yàlla nee na bu gëmee man dama koy nangul fal yastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun yàlla nee na dama koy nangul ba defal ko sax buñaa léegi nag bu fekkee kii mais nag lii dañ koy def mais la plupart ñi ñu koy defal mooy ñu ma la wax sànq mooy tabarakallahu sama soppe yi nekk à l'extérieur parce que des fois dañu am ay cas d'urgence dañuy gis koo xamante ne tey dafa am problème ak police am na ñu koy wax ci espagnol ay katamañeeroo xaw ma dama ci am ay yu bari ñoo xamante dañ may wax mais damay réeba bëgg de seen moo espagnol yooyu dégg nga léegi nag bu boobaa ñooñu da nga leen di dugal riyaada wala ngay dugal leen xëlwatu yor sa turu yàlla ismullah azam nga ñaanal leen ci yàlla boo leen ci ñaanalee ñu génnee sarax yi bal bi tàkk lii nag question d'état d'esprit la parce que yàlla moom ki ko gëmul li jëntiwul la sax nag xawa yàlla moom bu fekkee moom maanaam man na leer nag que ça soit clair man moom ci lu leer laa nekk moom ci alquranul karim laa nekk ci turu yàlla laa nekk tarbiya nitu yàlla yi itam tarbiya yi nitu yàlla yi su ma la waxee nag waxuma la sëriñ bi nitu yàlla laa wax nitu yàlla mooy kan mooy koo xamante ne tabarakallahu fii mu toog bu tuutee ba tuuti mën naa former jëmmam 66 jëmm bii nekk ca makkatal mukarrama laa wax bii nekk ca Faas bii ñëw fii toog di def ak yow émission bii ànd ak gars yi sax di lekk ceeb man nag daju maag sëriñ waxuma la sax ay nitu yàlla la dajal ñii ma lay wax nii ay nitu yàlla lañ yàlla doxal na ci mbaaxam ñooñu dañ ma bëgg leen amaana bëgg bi ma leen bëgg sax lu ma ci ñaan insha allah mu nangu jox ma foofu kii mouchoir waaw ndax sama aal bi daa tàgg jër nitu yàlla yi dama leen bëgg waaw moom moo tax nag gis nga ñi ma li nekk ci man nii ñoom la ginnaaw nag woy jur ya seen barke ak seen leer moo tax ma ne la ñooñu laa dajal man moo tax ku yàlla dimbali laa wax ba ñu jëflante insha allahu taala yàlla dina la suturaal ba li ñu bëgg buñ ko daagaanee yàlla def ko insha allahu taala soxna allahu rabbi sëñ Thierno am na solo bu baax a baax mais mënuñu dem rek te duñu wax actualité lu ci mel ni actualité politique parce que contexte boobu la actuellement foofu la ñu toll gis nañu ba fa nguur gi jógee yàggul mais ba fa nguur gi bu bees bi ñëwee yàggul instant bi actuellement dëkk bi nu muy doxee lan moo ciy sa xalaat politiquement. d'accord waaw sur le plan politique mais aussi sur le plan social. waaw sur le plan politique ñun ñoo choisir du dëgg ñun ñoo choisir ndeysaan waaye ku yarul la nag président Diomaye il est tellement poli monsieur le président moi je t'adore vraiment tu es tellement poli et machallah tu as une bonne image là non kooku tamit dama koo bëgg mais man président laa wax bi yàlla def mu doon président kooku dama koo bëgg laa wax président Ousmane Sonko bëgg naa ko mais du ma la nëbb man sama bëgg dafa gën a accentué ci président Diomaye du ma la nëbb bëgg naa président Ousmane Sonko mais man c'est-à-dire même Diomaye su ma koy xool yar gi
mu leer nag gars yi da ngay génn léegi ñu ne da ngaa bañ Sonko dama ne bëgg day am gën a bëgg am bëgg naa Ousmane Sonko ndax jàmbaar la sonn na il a révolutionné c'est-à-dire la mentalité même des jeunes kilifa la ndax yàlla mooy sédde yàlla sédd na ko moom ndax sédd mënul weesu fa mu jaar ak fa mu jaar ba keroog yàlla suturaal ko loolu cëru yàlla te yàlla dafa ne woon yonent yàlla Muhammad waxal nguur qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha yàlla nee na nguur newul sax ci yéen sénégalais yi yàlla nee na man maay désigné kan mooy doon président dëkku nangam tuutil mulka man tasha nee na su ma ko naree folli man yàlla maa koy folli du yéen yéen a koy folli ndax bu nan la koy follee day jël idéologie yëpp def ci nañ ko fal buñ ko naree folli day jël idéologie yëpp def ko nañ ko folli kooku yàlla moo tax man dama waxuma la sa Sonko yàlla laa nangul man waaye nag président Diomaye dama laa bëgg man président Diomaye man c'est-à-dire je t'adore quoi li tax ma bëgg ko mooy billahi al-azim même bu fekkoon da nga mel ni man xaw a doyadi xaw a am ay jikko yu xaw a mais boo ko xoolee da nga yaru te wax dëgg fa yàlla même kër yàlla laa wax de kër yàlla mbay nga ni yi ñuy wax ni yëpp dugg fa de ay jullee ki woor azaka ak jëm màkk yooyu ku nekk da koy def kër yàlla teggin moo la fay dugal te kooku kan moo ñu ko jàngal sayyiduna Muhammad fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kadaba al-fu'aadu maa ra'aa afatumaaruhu alaa maa yaraa iz yaxshaa shajara maa yaxshaa maa zaaga al-basaru wa maa tagaa ndeysaan sama góor gu yàlla na yàlla yërëm ko waaw kenn du moom de moo ma jàngal moo ma xamal moo ma yee moo tax ma am fit lépp moo ma ko defal lépp yonent yàlla Muhammad yàlla nee na si giiwul ay bëtam xool ma maa zaaga al-basaru wa maa tagaa président Diomaye buy dox même boo ko xoolee day sëgg moom te maa ngi lay kontaanee quoi vraiment président moi je t'aime quoi je t'aime et je t'adore. mais gars yaa ngi wax actuellement dëkk bi xeeñagul neex de. nañ def ndànk nag parce que ñun tamit ñun Sénégalais ñun avons une société assez spéciale quoi ñun kenn mënuñoo comprendre ñun ñoo ne Sonko na ñëw lu ci mënta am na ñëw xam nga loo gis continuité la te ñoom boo seetloo dafa am lu ñu bëgg moom mooy rupture te rupture tey bala nga koo xam rek mooy boo gaañoo. gis nga sa tànk bi bu xooso balaa ñu koy faj xoolal fan lay jaar alcool ba day saf de loolu la rek ñun ci alcool bi lañ toll il faut cette société sénégalaise xam ne ñun ci alcool bi lañ toll parce que dañoo nekk nañu góom yi nga xamante ne moom moo fi amoon dañ koo bëgg a faj te buñ ko bëggee faj il faut mu am rupture te rupture boobu pour ñu am ko il faut tabarakallahu góom yooyu noonu ñu faj ko te day saf te itam beneen bi ci des mooy dafa am sax lu ma ci gën a wax mooy nañu xam ni nit yorul nit yàlla mi la bindi indi la fi moom moo la yor loolu tamit nañ ci bàyyi xel benn sew-sew bu sew la da ngay gis koo xamante ne fi ñu toll nii dundam bi yëpp benn jëmm la ko jox waaw loolu tamit nañ ci bàyyi xel yàlla moo ne wërsëg bi man maa ko yor man maa koy joxe wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubinin yàllaa ko wax yàlla nee na bu fekkee gëm nga ma man maa lay jox lekk jox la naan jox la sa lépp maa la koy jox il faut qu'on agisse aussi avec un état d'esprit assez spécial quoi parce que bu ñu bëggee jël sunu dund gi tamit ñu teg ko ci nit bu boobaa day metti yàlla mi la bind sàkk la moom moo la yor léegi nag ñoom dañuy gën a yaxanal affaire bi ba nga mën cee jot waaye ñoom yoruñ la de on garde il faut qu'on garde espoir et aussi il faut aussi qu'on ait un esprit assez tabarakallah rigide ba pare ñu dëgër aussi xam ni ñun ñoo leen fal te tamit il faut ñu may leen temps ñu mën a sax noy yi kenn ku nekk xam na ni seen yéene rafet na ñu ngi góorgóorlu ndànk-ndànk waaye nag je lance aussi un message par rapport au président et à son premier ministre parce que nañu xool les couches c'est-à-dire les plus vulnérables et les plus affectés gis nga tey dafa am ñoo xamante ne nag duñu sax ndékki wallahi al-azim te tamit niveau dund bi dafa xaw a cher waaye jullit moo dul jàmbat waaye nag bu ñu sañoon nañu xool les moyens les plus rapides dégg nga ñu daal di ci taxaw parce que nag gars yi même le mot dëkk bi dafa metti dafa parce que ça commence te les mots sont tellement importants parce que mot bi dafay am lu muy wone
te loolu muy wone dafa am lu muy joué ci état d'esprit te loolu muy joué ci état d'esprit loolu après day génn gis nga tout se prépare par rapport au mot waaw lépp ci kàddu gi lay tàmbali moo tax waaw kay moo tax nit il faut ngay xam lan ngay wax gis nga nit moo tax it il faut nit tamit am état d'esprit bu fort gis nga àdduna bari am na ay mots tamit yoo xamante ne war nañ koo génnee ci suñu langage mooy naka coono yi boobu moom maa ngi lancé xool na ko Sénégal ñëpp xam dafa am mot bu ma metti Sénégal nañ ma ci dimbali mooy naka coono yi noo xaara mais wóorul loolu wóorul seetlul boo waxee nit ki naka coono yi lan la lay wax sant yàlla loolu daa wóor ay coono nan lañ koy sante nañuy wax naka xéewal yi même bu fi nekkul nga ne sant yàlla yàlla dolli yàlla nee na boo ma santee ma dolli leen mais ay coono boo ci santee yàlla bu ko yokkee foo jëm nañ bàyyi la moo naka coono yi nañuy wax naka xéewal yi boo xëyee am sa café c'est-à-dire nañu doylu lépp loo am na la doy sëkk parce que li nga am mooy sa richesse alqanaatu kanzun laa yafnaa yonent bi moo ne doylu trésor la boo xamante ni du mës jeex mais naka coono yi waa ji naan la waaye sant rek boo santee ay coono bu doolee ko yaa ko teg sa bopp naka xéewal yi la ñuy wax Sénégalais yéen a dégg loolu naka xéewal yi su ko defee yàlla gën a yokk xéewal yi am na solo mais sëñ Thierno quand on parle du gouvernement là automatiquement dañuy laal opposition bi gis nga la nouvelle opposition bi nga xam ne moo nekk fii si Dakar ku ci bëri ñoom Bougane Amadou Ba xam nga ñu def seen coalition ak yooyu lan moo ci sa xalaat est-ce que c'est loolu c'est pas trop tôt comme ni ko sénégalais di waxee. am naa ci idée bu doy waar léegi ñoom damaa bëgg ñoom xam lan mooy seen objectif. ñoom dañoo bëgg jiite Sénégal pour Sénégal am prospérité avancé wala lan lañ bëgg ci yoon ñun ñëpp dañoo war a ndajaloo jox kenn mu jiite lan la ñuy opposé wu c'est-à-dire tey am na ku ñu jiital ñun ñëpp même pas 6 mois mais dañ koy bàyyi mu noyyi mais bu fekkee yow da ngay opposé wu y a quelque chose am na leen loo bëgg de ñun li ñu bëgg moom mooy un Sénégal prospère un Sénégal tabarakallahu xam nga boo xamante ne dañ koy séen mu rafet baax nit ñi dund parce que nit ñi sax ñoo commencé sonn nag nit ñi ñoo commencé tay gis nga daw yi fii gis nga te wallahi am na lu ma metti nag avant élection yi su ma xalaatee rek suñu jeunesse boobu ñu faat loolu dafa may metti parce que dund daf fort te loolu aussi je lance aussi un appel au président de la République na ci jël ay matuwaayam xale yooyu ñi nga xamante ne gis nga àq boobu tamit baaxul àq boobu tamit wóorul ñooñu ñu rey seeni doom ñu am ci ay victimes ne état bi jël ay matuwaayam dem bëggal ñi nga xamante ne parce que bakkan dafa fort boo jël na ay milliards jox leen mënoo leen tabarakallahu satisfaire waaye un geste la boo xamante ne bu ñu ko defee tabarakallahu au moins ñi nga xamante ne ay victimes lañ ci seen xol mën na cee féex seen xol boobu noonu mu féex yàlla mën na cee jaare itam yu bari faju parce que nag bu ñu fàtte ni waaw c'est-à-dire dara ju bari moo tuuru ba lii ñu am ko ñooñu bu ñu leen fàtte waaw ñu dem sacrifier seen dund pour leur peuple dañ leen ko delloo nag parce que nag kóllëre dafa baax léegi nag loolu yëpp bu ñu ko defee ba pare opposition bi nañ ñu may rek un tout petit peu du ma ci tudd kenn nag non awama nañ ñu may rek parce que nous c'est-à-dire même ñun sax c'est-à-dire le peuple sénégalais a besoin de souffler dañoo sonn quoi ñun li ñu daj ci 2 années yi passées c'est-à-dire on a besoin de c'est-à-dire de souffler un tout petit peu ñu dundaat noyyiwaat parce que nii nit ñi dañoo sonn ci daw yi ci xeer yi ci jàpp kii bàyyi nañ ko fii tabarakallah nit ñi dañoo sonn nit ñi daal amuñu te sénégalais amul problème sénégalais gis nga bu ndekki bu baax rek añ ba suur ñu teg ci ataaya reer bi neex xale yi reetaan maanaam moom amatul benn problème ñun ay sénégalais lañ te ñun ñëpp ñoo far léegi loolu rek la ñuy fexe lijjanti ko gars yi séeréer yi bu ñu lekkee ba suur rek ñu amuñ problème lekk bi nañ ko wàññi ba pare tamit président am na ay projet maa ngi gis yëpp maa ngi gis c'est-à-dire projet ba pare aussi dama gis muy def ay actes yu doy waar ci ñi nga xamante ne tey dañuy def ay choc sax fekk moom mu fekk ko mu wàcc dem xool leen fekk leen ci hôpital c'est-à-dire wàcc boobu muy wàcc ak tamit jege population bi muy jege loolu rek dafa am solo c'est pourquoi il joue un rôle tellement important moom président Diomaye te il faut ñu ñaanal ko ndax c'est un jeune aussi c'est un jeune il n'a que 44 ans 45 ans c'est un jeune man li ma magee bariwut
macha allah ñu ngi lay ñaanal président un bon vent ñu ngi lay ñaanal yàlla sàmm la ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg ci dëkk bi yàlla suturaal la ci ndax nag borom maanaam jikko ji man jikko rek la man xawma li muy def ak man daal sa jikko neex na ma man daal sa yar neex na ma sa teggin neex na ma sa wax neex na ma sa dal neex na ma sànq du ma la nëbb sànq ci suba dama lay seetaan bi nga jógee États-Unis di wàcc mais même biñ ko tegalee kii bu rouge bi nu ñu koy waxee tapis rouge bi mais da ngay sentir ni il se sent un peu même gêné waaw buy dox day ànd ak dal ak teey day wax ni ñii gënuma leen de yàlla muy séentu yàlla ci yëfam yi te loolu dafa am solo c'est tellement important. non xam ne c'est à saluer dinañ la ko wax parce que yaa ko def dinañ la ko wax te loolu ñëpp ko seetlu ñëpp la bëgg ci sa jikko ba bari nga jox cër mag ñi kenn ku nekk nga seeti ko dem nga fi Tivaouane dem nga fi Touba dem nga fi tabarakallahu ziyaare ji waa Cheikh Ibrahima Niass Kaolack dem nga fi Madina Gounass dem nga seeti tabarakallahu catholique yi sunu mbokk catholique yi chrétiens yi nga def lu rafet dem fépp macha allah avec benn xam nga wàcc bu baax te loolu dañ la ci félicité te itam ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la sutura tabarakallahu li nga bëgg yéene ko ci suñu Sénégal gi yàlla ko amiin mooy président Omar ci biir loolu Omar ko moo tax kay kanam gi belli waa gis nga waaye Thierno émission bi daanaka jeex na mais dañoo bëgg nga prédire na dafa am làmb bu mag buy waaj a am ci mel ni Modou Lo sama mbër ak Siteu est-ce que yow da nga suivre actualité làmb yow man ma doon man maa mën cabaxal yow mara bu jeune nga man ma mën cabaxal man bot naa ba tàyyi di galgal itam def naa ko lan moo ci sa gis Modou Lo day daan Siteu wala Siteu day daan Modou Lo dafa ndànk Modou Lo xam naa ne daal lenn am na moom loxo yi neex na de mais en tant que mara loolu lan nga gis waaw lenn moom am na ci moom bu fekkee ci wàllu rek taxaw nii Modou Lo moo gën taxaw nag parce que Modou Lo dafa am ci lu mu taxawee te loolu yàlla ne ku ci nekk loolu moo gën dëgër ci keneen ci lu mu nekkul muy alquran kii ma gis daal chaque 20 heures mu ubbi téere bi ba pare boole ci ful la nag man Modou man li ma jaaxal ci moom buy jàng sax ful la ciy boole dégg nga te am na aaya bu muy jàng tabarakallahu waaw wa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaymana boobu lépp lay dindi waaw damaa yaakaar ni nag buñ demee ba ci làmb ji moom damaa yaakaar ni ci biir arène bi buñ desee lu dul làmb ji moom lay tari daal te aaya boobu dafa graaw aaya boobu mbooleem jabar yëpp da koy toj te dañ waxante dëgg xam nga làmb moom affaire kii la rek affaire tabarakallahu nuñ koy waxee ceddo la rek affaire u ceddo la mais alquran moo mën ceddo yëpp alquran moom bu ñëwee ceddo ak lépp la fay fekk waaye nag lenn am na aussi nañ bàyyi xel Siteu parce que y a des gens yoo xamante ne buñ leen waxee ni duñ mën dara rek dañuy mel ni ay gaynde te du mën a nëbb Siteu am na benn gauche boo xamante ne xawa maanaam bu koy jugaale di ñëw boobu Modou na ko bàyyi xel am na gauche daal boo xamante ne bu koy jugaale maanaam man da xaw ma day tëb xaw ma mais bu la ko nee rek moom maanaam Modou moom na bàyyi xel gauche boobu parce que gauche boobu nañ ci bàyyi xel ne ñu ngi naan non man nag sama mbër bopp laa macha allah mais daal ñaar ñëpp am nañ atu bu dee Modou Lo loxo yi ñoo neex moom dafa mel ni Rasoul moom buy wàcc dala koy mosal buy yéeg dala koy mosal waaye nag Siteu lenn moo ma neex ci moom il est tellement social Siteu lenn moo ma neex ci moom xawa il est tellement social mooy ñi muy jàppale mooy rakkam yi muy parce que dafa nekk foo xamante ne macha allah ci banlieue bi di def ay actes yu rafet loolu aussi il faut ñu saluer ko gis nga làmb benn période la rek day jàll dégg nga maanaam te ñoom ñaar itam ñooy mayante xaalis de gis nga gars yi tamit ñun rek la ñuy nax gars yi kenn ku nekk bu paree 60 millions wala 80 millions ci biir poche am la koy def dégg nga waaye Modou Lo daal na moytu góosu Siteu bi loolu daal bu yeboo daal mu bàyyi ci xel parce que Siteu njool na te aussi moo gën a siggi mais am na gauche daal bu muy làmbatu ba agsi ñam ko mosaloon de ñii dañoo dugg ci suuf yi ak ñii biñ génnee seen kanam ya tabarakallahu waaye ngàttaat bee ci parcelle boobu taw tabarakallahu yàlla defal leen jàmm
macha allah am na solo waa sëñ Thierno mën nañu xaar daanaka émission bi jeex na mën nañu xaar un Sénégal prospère comme ni nga ko doon waxee si sa gis-gis si sa wàllu xam-xam que Sénégal suba incha allah war nañu mën a nekk ci benn piédestal ba nga xam ne tey ñëpp dinañ ci jariñoo incha allah. toute la jeunesse. waaw gëm naa ko nag parce que tout se prépare par rapport à la tête mooy li may wax sànq maanaam lépp bopp la gis nga yëf yi ngay gis ne yëpp du dara lu dul bopp c'est-à-dire bopp yi bu sellee yéen yi sell parce que bopp mooy agir nit ki li ngay xalaat ak ni ngay xalaatee loolu mooy agir ci sa jëmm te noonu ngay doxee si tu as des idées positives dégg nga xawaa si tu as des idées positives tu feras des choses positives mais si tu as aussi des idées négatives ay négativité rek ngay def moo tax li ñu war a dimbalee ni moo tax xale il faut ñu jàngal leen bu ñu leen jàngalee ba pare ñu yar leen bu ñu leen yaree parce que yar gi moom mooy tax parce que dérive yi am ci société bi lépp ñàkk yar gi la waaw ñàkk respect yi ñàkk tabarakallahu jox cër mag ñi te loolu Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul daf ko waxoon ca xasidam ba ca mat la ba chifa yi waj al kabirana yu unilu saxir waj al saxirana yu waqiru lil kabiri waj al kabirana na nga def suñu mag ñi yu inu ñuy dimbali li saxiri suñu ndaw ñi waj al saxirana na nga def nag suñu ndaw yi yu waqiru ñuy wekk mooy jox respect lil kabiri suñu mag ñi ñaar ñooñu bu ñu àndee mag bu yërëm xale bu wekk mag ñooñu bu ñu àndee rek mën nañu am réussite incha allah te ñu gis nañ ni Sénégal tabarakallahu ak ressources yi ñu yàlla defal bu ñu góorgóorloo ñu bëggante ñu bàyyi soxorante bi ku yàlla jiital nañ ko nangul bu ñu ko nangulee ñu jàppale ko vraiment nous en avons marre vraiment d'opposition quoi vraiment parce que ñun dañoo sonn on a besoin de souffler nit ñi liñ tal mooy lekk tabarakallahu yi fi bari naan am fu ñu dëkk ut ci kër yu baax yi macha allah ut ci oto yu baax yi takk tabarakallahu ci xale yu rafet yi tabarakallahu ci yooyu la bokk waaw vivre quoi ñun loolu lañu soxla mais ay problème wax dëgg fa nit ñi soxla wuñ ko moom kon boog nañu ñaan ñun ñëpp ñu góorgóorlu te kenn ku nekk aussi na xam ni Sénégal sa Sénégal la kenn ku nekk Sénégal sa Sénégal la yow yaa ko moom li tax mu développé gëmal ni yow ci sa loxo la nekk mooy des idées positives ngay wax yu sell di am ay xalaat yu sell di yërëm di bëgg te itam doo soxore kenn surtout le mot méchanceté nañ ko bàyyi nañ bëgg rek. macha allah sëñ Thierno tey suñ la doon ku la soxla woon. fan lañ lay woo nga daal di joxe sa numéro de téléphone rek ak adresse ba nga xam ne mën lañ la fa fekk. waaw incha allahu taala ñi nga xamante ne ñoom mën nañu soxla numéro bi benn la te gars yi xam nañ ko muy 77 196 55 59 yaa ngi may fekk nag Kër Mbaye Fall après péage bi macha allah foofu laa nekk foofu laa résidé tabarakallahu 77 196 55 59 ngeen baal ma aussi am na benn tabarakallahu benn kii bi mu ma war a def mooy message WhatsApp yi dafa bari te mënumaa jëlandoo ñëpp maa ngi leen di ñaan képp ku ma soxla na ma woo bu fekkee aussi da nga nekk à l'extérieur bu ma message ba ma message yi dafa bari j'ai plus de 2000 messages mënumaa tontu lépp du dëgg léegi nag ku ma woo touche d'appel su ma paree di ma lay rappeler ku ma woo itam ci numéro Sénégal nga nekk Sénégal su fekkee damaa jàpp insister su ma jàppul tamit su ma ñëwee dama lay rappeler mais par rapport au message moom nañ ma ko jéggal parce que message vocal yi message écrit boo liiree tontu keneen ñëwaat da nga naan tontu wu ma la wala message wu ma la fekk messagerie bi moo xaw a bari nii may wax ak yow j'ai plus de 2000 messages ci sama portable te mënumaa lire yëpp donc appel yi laay mën a jël incha allah ngeen jéggal ma bu baax a baax ci kàddu yi tabarakallah macha allah kontaan naa soxna Hawa bégg naa lool di ziar itam Seydina Omar mii nga xam ne moom koddo Adama Aïcha Siré Samba Demba Ali Muxtaar turandoo mooy ceernal ceernaabe waliyen waliyaaba taal tabarakallahu maa ngi koy ziar bu baax a baax nit ko teddale te baax macha allah waaye tamit ziar seen xarit waaye tamit seen soppe ndax moom ku baax la muy soxna Mati waaw maa ngi koy ziar ndax initiative yëpp moom la moom moo ma gis ma sëriñ bi bu ma sañoon da ngay feeñ nit ñi xam la tabarakallahu nga gën a mën a servir waxuma Sénégal waaye adduna bi donc li fi nekk yéen a ko moom kii di wax yéen itam c'est un jeune sénégalais comme tout le monde yàlla dafa dogal nag ñu yar ko fañ ko war a yaree ñu jàngal ko lañ ko war a jàngal tabarakallahu léegi nag loolu j'ai tellement le plaisir de le partager à tout le monde même les Chinois les Jamaïcains tabarakallahu ak ñi nga xamante ne waaw ay arab lañ sax ñëpp ci bokk yam incha allah dégg nga son Hawa yow itam maa ngi lay kontaane maa ngi lay bëggee bu baax sa sant bee xaw a tabarakallahu xaw a kii rek bari waaw ak maa ci gaaw fuddan bi mi ngi toj àdduna yow fuddan bi kay mi ngi toj àdduna waaw balaa moo ruus gars yi ñëw de te gars yu am doole ñoo lay seet si waaye nag bu boobaa sama wàll nag
waaw bul fexe nag ba yóbbaale 1 million yi wala 2 millions yi kontaan naa lool soxna Awa macha allah bari pulo kontaan nañ. allez macha allah sëñ Thierno Hamidou Anne Marabo kon ni leen ko waxee rek ñun actualité lañ leen di daal di toppal lépp la nga xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko lépp la nga xam ne amal sénégalais yi xam-xam bi li nga xam ne andi nañ leen ko amal na leen njëriñ rek ñun si la ñuy daal di dox. allez ñu ngi leen remercier bu baax a baax di remercier saraq bi nu mu tudd Mouhamadou Bachir Anne moom it ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax Omar laa ci àndaloon kon ni ma leen koy waxee saa su ne rek Bataaxal ci fii lépp fii lay leeree di leen jox rendez-vous à très bientôt ak kan taalibe Serigne Babacar Sy bi allez au revoir.